ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen a suivre suñu chaîne bi di liberté d'expression di leen ñaan rek nga abonné bu ko defee ngay mën a jot yëpp jàngat ak yëpp information yoo xam ne si mi ngi fi bàyyi ko tey nag dañoo bëgg a dikk ci la grossesse la plus miraculeuse du monde mooy grossesse su Adji Sarr. Grossesse su Adji Sarr nag avant tout li boroom xam-xam yi xam ci grossesse mooy grossesse boo xam ni day def 37 semaines wala mu def 42 semaines bu ko defee ki amoon grossesse bi daal di accoucher wala grossesse bi su fekkee ci ay mois la mu def 7 mois wala 7 mois sax jafe na 8 mois ay 9 mois ay 10 mois rarement waaye daal su fekkee bii la moom jafe nañ koo gis parce que lii lañ baaxoo di gis mooy temps normal bi wante bu dee bosu Adji Sarr mii la moom dafa mel ni bokkut ak bi docteur yi xam parce que bosam moom dafa mel ni booy càmbar ba ca biir war na am 1 an ak 8 mois parce que 1 an ak 8 mois waaw 1 an ak 8 mois 1 an ak 8 mois nag xam nga ni mat naa yërëm parce que soo gisee ñi nga xam ni dañuy ëmb 8 mois wala ñu ëmb 9 mois dañuy dem ba nga xam ni si finalement da nga leen yërëm daanaka dootuñu mën dara soxna Adji Sarr mii nag moom comme ëmb na 1 an ak 8 mois vraiment moom ñi ngi koy masawu bu baax a baax a baax a baax ñi ngi koy masawu bu baax parce que ëmb tuuti rek dafa metti waxantuma la ak ëmb lu mat at ak genn wàll ëmb lu mat ñaari at daanaka voilà ëmb lu mat ñaari at ñu ngi koy souhaité mu am doom ak jàmm te dara bañ koo jot wax dëgg yàlla ëmbam bi yàgg na moom yal na ko yàlla muccal ak jàmm yéen ñii seetaan vidéo bi tamit képp ku seetaan vidéo bi nga partagé ko te ñaanaleel ko suñu borom mu muccal ko ak jàmm ndax ëmb bi yàgg na trop ëmb juróom-ñeenti weer rek doy na waaye ëmb at ak genn wàll moom wax dëgg yàlla moom mësee su koo gis te it miracle la daal en tout cas lu ku mat a yërëm la ndax bokk doom ci biir lu mat ñaari at daanaka di weñaaroo ko tifleeka xel muy tey moom nga ànd ak moom lu mat ñaari at moom metti na trop ñi ngi koy yéene bu baax a baax mu mucc ak jàmm te dara bañ koo jot nekk ko ñëpp yéene parce que image bi ñu gis nii mooy décrire naka la grossesse naka lay demee ak durée bi naka la donc kon moom bii nii dañ ko beral maanaam dañ ko beral boo xam ne si dafa jékki-jékki rek dikk ci moom xëy na muy miracle xëy na muy loo xam ne si dafa am lu suñ borom bëgg a wane ci moom xëy na waaye daal jàppale ni daal soxna Adji Sarr mi ëmbam bi moom miracle dëgg la ci biir ëmb yi parce que monsieur suñoo gis ëmb boo xam ni dina mat 1 an ak 8 mois ëmb boo xam ni 1 an ak 8 mois ñu ngi lay souhaiter nga accoucher ak jàmm te dara bañ laa jot te képp ku jot vidéo bi nga ñaanal ku mu accoucher ak jàmm te dara bañ koo jot soxna Adji nekkal ci jàmm su fekkee jot nga vidéo bi ñu ngi lay ñaanal nga accoucher ak jàmm waaye accoucher ak jàmm soxna Adji